ay doomu aadama di wax nga bàyyi ba ñu wax ba pare te li ñu fa wax yëpp jëriñoo woo ci dara amul benn njëriñ ñun ñoo bokk diaspora bi ñun li ñu def dama ko doon wax sànq xam naa nit da nga koy xool rek nga defe ne tey lay doog a dugg ci réew mi wala yooyu parce que simplicité mooy ñu moo def 32 ans à l'étranger. ku moom wax jooju ku moom wax jooju. am nañ expérience seen bu ne taxaw ñu fa fu ne dugg nañ lu xew. mais ma ne lii lu mu ngeen gis fii nii xool rek moo koy maye sénégalais yi nañu jàppoo nañu dëgër nañu jàppale seen réew parce que loolu rek moo leen di yóbbu ci kanam leneen lu dul loolu ay caaxaan la. donc ñoo ngi leen félicité waat di remercier jeunes yi parce que jeunes yi aussi seen jëf dafa am solo xale yu ndaw yi ñëw xale yu jàng yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñooy nekk génération future ngeen leen a jàpp vous serez les futurs députés les futurs ministres et les futurs directrices parce que Khoureychi si déjà extérieur la jóge ñëw man extérieur laa jóge ñëw nekk ba si yëpp donc li ci des ñëpp incha allah danañu nekk ci kanam Jean Mr Jean merci Mame Diarra Fam may woo Khadija PDG Aziza Express Khadija PDG Aziza Express Ada Fass kay joxel mu trophée bi Khadija PDG Aziza Express Khadija PDG Aziza Express ak Bismillah la ko dogal merci beaucoup yes wow merci merci merci. Thank you. Merci beaucoup. Alors, ku def lu rëy aussi également am lu rëy kii di Khady Ndiaye di PDG Aziza Express dafa jàpp ci événement bi et événement bi képp ku ci jàpp aussi également dañuy remercier moo tax ci kanam tuuti aussi également ci liggéey bi la bokk dañuy remercier suñuy sponsors yi nga xamante ni kenn ku nekk bokk nga contribuer nga ci lu tax événement bi réussir Khadija Express nag Aziza Express nag moom fret lay def aérien et maritime en même temps day def GP moom ñu commencé aussi également def ay ameublement donc jigéen la nekk ci réew bi di bay waar di nekk Sénégal ak Angleterre donc tàccul leen ma Aziza Express bu baax a baax merci beaucoup. da leen tàccu. waaye dafa neex ci xol et yaakaar naa ne bu ma sargalee defal ma médaille bi Sénégambia yaakaar naa ne mën ma leen fay ndax man lu ma mel ci réew mi Sénégambia ñoo ma jàppale et yaakaar naa ne nag lii dafa neex ci xol di ñaanal yàlla suñu borom yàlla ñu koy def at yu bari képp ku fi teew yàlla na fi teew déwén ci barke Seydina Muhammad lii nag sama doom naa ko jox mën na mën ma ko sax baby kii sama doom naa ko jox kii la sama boy bi kii mooy sama taaw boy kii yow laa koy jox ndax maay sa papa macha allah ngay sama taaw that's so nice that's so nice waaye dañoo am special thanks tout ki nga xam ni moom moo di suñu général
Sénégal di suñu ambassadeur fii nga xam ne moom moo di ci Sénégal moom moo ñu teewal fii nga xam ne moom moo di ci Londres di monsieur le général Cheikh Wade di son excellence le général Cheikh Wade ambassadeur du Sénégal à Londres Vivita ñu daal di ñëw indi trophée bi nga xam ne moom moo di Vivita Mame Diarra yaa ko moom pour nga joxal ñu ko son excellence monsieur l'ambassadeur yow yaa ko teewal fii Mame Diarra jox ko son excellence moom moo ko ñëw représenté le général Cheikh Wade lycée ambassadeur du Sénégal fii ci Londres merci beaucoup jërëjëf beneen trophée bi ci topp monsieur Sankara Mbaye bu Sénégal moo ko moom Sankara Mbaye l'influenceur des influenceurs Ada Fass Sankara Mbaye Some young Senegalese living in the United States from Senegal dañoo proud ci li ngay liggéey di génne Sénégal fépp ci àdduna di wane Sénégal fépp ci àdduna bokk ci combat wu Sénégal yëpp kon Sankara Mbaye lii bu la ko waa Londres defalee xamal ni Sénégal moo la ko dooleelee ci li nga xam ne moom nga liggéey merci Sankara Mbaye ndax da ngaa yàgg ci lii képp koo xam ne influenceur la ci Sénégal dafa war a xool ci ni nga yéwee ni nga yaroo ni ngay liggéeyee fu ne nga dugg fa ci àdduna bi fu ne nga joobee ko fa ci àdduna bi di ko jox positivement di wane image yu Sénégal bu Sénégal bu nice fépp ci àdduna bi ñu kontaan ci yow di la jox lépp loo xam ne moo di sargal bi waa Londres defal la ma leen di ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax merci beaucoup xaar waxatal loolu nga xale ñu loolu ñu fecc loolu yàgg digga ba jëm yàgg digga Modou Lo am nga problème loolu kenn yàgg am Modou Lo Ada Fass tax na ba grand bi ñëwul tax na ba ma seen may ñu ko visa ci ay pexe nga ne tax na ba ma seen amul visa lépp say pexe la Ada Fass yaa doy waar am na seen problème visa moo tax yegsiwul lépp loxoom la de loxoom génn ci def Ada Fass bi am lay wax rek ba Ada Fass salaamaaleykum maa ngi leen di su nekk sa sant lu yaru ni ak a doy waar
waa Londres gis nañ ni ngeen ñu teeroo gis nañ ni ngeen ñu taxaw ba léegi. melul nii de. waaw kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax. Baye Fall dëgg la groupe bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. di nuyu suñu grand tamit bu baax a baax a baax. Quraish Ada waxal Ada meloo nii waxal. ñoo bokk town gis nañ ñu muy jàppale ci lu town yi. amuñu lu lam waaw sama adversaire nag amul looy wax moom sax teewul lu koy wax mooy waaw le 19 baax a baax wax nga benn wax fii léegi man loolu moom moo tax a jóg te moo def moom quoi mais lamb nag moo ñu boole lamb bu neex la mais dafa koy daal soobee mais est-ce que ñeme na Eumeu Sène est-ce que ñeme na Eumeu Sène est-ce que ñeme na ko nga ne lamb la da nga war a jaar ci moom rek mais dama wax sànq ne faw nga daje tax Eumeu Sène ñëwul loxom génn ci de moo ñëw fii ñu jox ko trophée mu tëkk fecc moo du ñëw ah ma ne ko yàgg di nga daje ak Ada Fass mu ne ñaaxarañ moo dama dinaa ko may chance ma ne ki nga xam ne moom moo di Ada Fass répondeur automatique la ñaaw Eumeu Sène ñëwul mu ne ma Eumeu Sène ñëwul mais dinaa daje ak moom le 19 maa ko fa am mais yoon bi nga ne fan la waaw yoon bi mooy nii rek sama adversaire tey maa ñëw taxaw ñaa taxaw fii baaxul léegi li tax ñëwul sa loxo génn ci de déggal loolu waa Pikine ngay waxal de Ada waa Pikine ngay waxal de waa Pikine ngay waxal de dañooy ragal de grand bi du ragal Eumeu Sène